Alamin Bara FM dama la bindal wayu néegu sëy wala gunge yow sama soppekaay li ma lay xelal na nga jàpp ko néegu sëy di xat na te tàng lool kon déglu ma li ma lay digal la ca njëkke muñ na nga dëkke ko ba mu ñee naqar wi nga fay dajel di nga am fandam ba mu ñul naqar wi nga fay dajel di nga récc ko fi nangu doon dal féete suuf lu mu jur ëllëg dina doon ku ñëpp ku di naw metit yamu fàtte ko fi lank sëy foog ne moo fi gën bu juree ëllëg gàcca lay dëkkee ni du jur lu baax li lay watt ko ci la jox xolam te nga jëm këram na nga def ko buur ci la tànn teg la ci kaw jigéen ñi le fonk ko na nga nangu cër bi mu am ci yow lu mu man di mel bu ko tontu ndeem mi ngi wax dalal bu di jànni ko te nga fonk mbokk ku yi yépp itam ba ñu bég ci yow néegu sëy de lépp puti yaa balaat na nga sàkk ko bu di xaar mu wax la defal ma lii lu mu yittewoo na nga gaaw ko def di ko jaamu jàmm nga jox ko bu mu gis sa mer na nga jox ko cër ba mu bég ci yow ne mbégam ci yow mi le mooy sa ndam na nga sàkk ko na nga def ko muy sa xarit bi njëkk ki ci say xalaat de ko déglu del topp ay waxam di ca gindiko bu di xool keneen lu mu am na doy la nga yem ci moom mi la tànn gis na sa sikk lépp mu nangu ko bu amee ba jox la nga sant me bu amul itam na nga muñ moyul di ko xas du ngor na nga wattu ko ba gisee mu toog di nuroo ku mer na nga ñëw dalal ko ci wax ju neex ba mu siggi xool la nga lëng ko de ko wax lu neex comme je t'aime papa wala bébé chou wala sax nga xool lu ko neex ta neex la nga wax ko mon amour je t'aime moru waa gisal li ma sañ sa tey sant naa la yow mi sagal ma xol bi la jël nga ko de ko ñuuxu del ufu kom xalel xol bi yaa ko moom bu mu wéet defal takk ndeer ci moom mi la jàpp ko ba ma nee sa boor fu mu dem xamal ne du yàgg fa de ko tëj ci xel bañ a toog di xul tu nga jëng ko na nga xam ne góor ñi la ñëpp a yam ko ci toppatoo di ko jox lu neex fu mu dem xelam ma du soppiku du xalaat leneen te du yàgg fen ne ne aljana la di jàppe kër ji ba tax xelam mi du génn ko bu jugee fajar na nga gaaw defar ndekki teg ci ko mu jug julliñ sangu sañ sa bet na nga tànn ko njóbalay na ngay sañ sa xeeñ lu neex def jongama dugg waañ wi taal togg yàkk dek lu mu bëgg ko tàkkusaan nga sañ sa te xeeñ lu neex bu ko may dara te fu jant foo fa ko romb piis ko te tëkk ko tàkkusaan nga sañ sa te xeeñ lu neex bu ko may dara te fu jant soow fa ko romb piis ko te tëkk ko de ko fon di raay di ko jox potaan di ko jox lu neex na jigéen dafay bari ay bagaas li la jàpp ko bu ko rus na ngay fexe bañ ko yab yow njoo balaay lu la waay digal di ko nëbbu sëñ bi la gànt ko na nga koy xelal lu rafet te koy suturaal itam bu ko cof jëlal li nga am ci moom mi la jàpp ko sa alal la yow te sa yëf la it na nga ngoy ko ndax boo ko sàgganee ba jigéen ñi fiir ko nga ñàkk ko bu ko jënde ak kenn ndaxte moom mi le moo la nopp ci la nopp nga nopp ko mu jox la lépp téyel ma ko te lu naat ci tool bi le moo ko moom fu mu yittewoo ko nga jël ko jox li mu moom xamal ne du jëndikoo Al Amina way wi la way le 8 la ci weeru mai ci 2018 la ko way xarit na nga jàpp ko Al Amina way wi la way le 8 la ci weeru mai ci 2018 la ko way xarit na nga jàpp ko